jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal ñoo ngi fii ba tey ci Pout Diender élection locale yi fi amoon doxoon ci diggante parti yu bari waaye yàlla dogal ki nga xam ne ni moom la ñuy wax Malick Ndiaye moo mujj gagné élection yi ci maire sortant bi nga xam ne moo fi nekkoon muy Moustapha Sarr kenn ci ñi nga xam ne ni candidat la woon à l'époque bu yàgg mais dafa mujj bàyyi candidature am dem ànd ak Malick Ndiaye daan ko laaj lu tax mu def loolu lan moo ko convaincre ci Malick Ndiaye ba tax mu bàyyi candidature am dem ànd ak moom ak ñoom naka la ñuy def ba battre campagne daan ci dugg incha allah ak yeneen question yoo xam ne dañ koy dëxëñ mais lu jiitu loolu dañ koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoo ñu jàll ak yéen ci waxtaan bi Mbaye ñu ngi lay nuyu Mbaye Diop. ñu ngi lay fay Babacar Diop. Babacar Diop. ñu ngi lay fay bu baax. di sant yàlla bu baax nag. alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin. sant yàlla bu baax ndax lépp lu am lépp lu nekk yàlla la. loolu mooy li wóor te wér mooy li ma gëm. sababu nag am na yéen am na daw xalaat lijjanti def lu ne lépp mais yàlla dogal. kon bu ñu agsi fii tey man yàlla rek lay sant. doomu aadama yi dama àndoon ñoom ñu gëmante àndante am nu ñu àndee ba agsi fii. mais lépp yàlla moo ko dogal. li am nag mooy deme nañu coalition. coalition bi ñu demee man de aw ma ci problème. benn yoon te yaakaaruma kenn am na ci problème. aw ma ci problème parce que en 2014 y a de cela 7 ans candidat laa woon dama dem ba agsi ba mu jegee ma bind lettre candidat yëpp ne leen ñëw leen jiitu ma topp seen ginnaaw ku def loolu 2014 àndandoo bii du la jaaxal mais terewul bu ma demee bu ñu tasaaroo ànduñu waa dëkk bi nañu ànd leen booloo leen ndax ni ngeen tasaaroo kii amul majorité absolue kon boo leen booloo di ngeen ko mën a gagné te yéen ñëpp ay candidat ngeen ku ne bëgg a liggéey dëkk bi ku ne bëgg a defar dëkk bi. waaw première question Mbaye candidat nga woon à 2014 yàlla dogal élection yooyu peut-être ngeen ñàkk ko. seen coalition bi ngeen àndaloon. lan moo taxoon Mbaye ni moom day bàyyi candidature am dem jiital beneen candidat dafa wóolul boppam wala compétence bi ñuy xaar ci maire dëkk bi dafa nekkul ci moom wala lan la. du loolu dama ne la. soxla bi ñoo ko bokk. mooy ñun ñëpp pour lañ bëgg a defar. intérêt pour nga jiital ñëpp yamuñu. man je suis sportif de métier. agent du ministère de la jeunesse et du sport là. am naa capacité compétence ak carrière. ak expérience sport boo xam ne may na ma. sportivité boo xam ne nii war naa mën a jiital ànd ak moom. ànd ak moom ci dëggu ak ci yoon. moo taxoon ma amoon initiative en 2014. bi ñëwee fi dafa yomb ci man. lañ nit ñi wax muy askan wi waa Pout wax ko. muy dëgg it ñu bari di ko dox. pendant presque 5-6 ans nit ñaa ngi koy dox li ñuy wax mooy ànd leen rek ànd leen di ngeen defar seen dëkk bi. yàlla def na man ma gënoon disponible. pour mën a ànd ak pour mën a taaral. pour ñu àndandoo gérer ensemble. est-ce que ànd bi jafe woon na. nee naa la jafewul ci man parce que fu ma jógee la. dafa wute fi ñëpp jógee woon. moo tax c'était facile. non waxuma yow mais pour nga convaincre ñeneen nit ñi ba nu mën a ñëw ànd dugg seen coalition. du man maa yor initiative personnelle di convaincre nit ñi. dama amoon initiative boo xam ne nii. disponible pour mën a àndandoo ak nit ñi. àndandoo ak ñëpp laa waxoon man. ñëpp laa àndandoo woon pour mën a def bi réussi. malheureusement. discuté naa de gauche à droite. mais finalement fa ma mujjee mooy. juboo ànd ak coalition bi ñu wax coalition. yan qualité ngir gis ci Malick Ndiaye ba jiital ko. qualité yi. moo ne ci man moo ne ci moom moo nekk ci ñeneen. mooy li ci jiitu mooy. am nañ capacité. am nañ disponibilité. am nañ compétence. am nañ expérience. am nañ connaissance. am nañ beaucoup de choses yoo xam ne yàlla may nañ ko alhamdulilah rabbil alamin mais dañoo dispersé wu. chacun de son côté. Malick am ko ñu am ko. kon buñ dëggoo rek war nañu mën a àndaloo mais pourquoi ñu gisal ko ngay wax. pourquoi ñu gisal ko. parce que nous on était convaincus que ni moom déjà am na expérience bu mu egg. au niveau départemental nekk vice-président régional. gérer ay commission fii dans le passé. maanaam ancienneté nomination sur le plan politique am na ci expérience macha allah. am ay disponibilité yoo xam ne nii. qualité yoo xam ni mën nañ ci àndandoo ak moom mais ñoom ñoo cuisiner dans un premier temps la coalition Wallu ñu ko cuisiner ba pare ñëw fekk si ma ne mën nañu ànd waaye mais wala fa jaay nee na ku bëgg ku la wéttali ak ku xam ni wut fu muy fanaan mais c'est facile. est-ce que bi ngay dem di ànd ak ñoom ñi nekkoon sa ginnaaw amul ñu taxaw opposé wu ni noo doo dem. am na mais aujourd'hui ils ont vu que j'ai raison. après am na ñu quitté. bàyyi am na effectivement mais avant ñuy àgg ci résultat élection yi. y en a qui sont revenus d'eux-mêmes. dellusi nañu ñëw toog ne ma. je viens de comprendre. je m'excuse wallahi fi lañ toog ne ma je m'excuse je reviens damaa juum xale laa xaw ma. même chose arrivé nañu bari ñoo xam ne ni ils n'avaient pas compris ñenn ñi nee naa leen après ngeen di comprendre. am na ñoo xam ne ils ont compris
avant ñëw nañu à une semaine à 10 jours avant élection di am jërëjëf ñeneen ñi après la ñu comprendre dinañ ñëw après xam naa ni du sax rek ñoo xam ne àndoon nañu ak man mais ñëpp ñoo xam ne nekkoon ñu en compétition tasaaroo ku nekk rek ak langue gëm naa ne gëm nañ pour niñ ko gëmee dañuy ñëw ñu ànd bokk liggéey suñu dëkk jërëjëf ñu dugg ak yéen nag ci campagne bi gis nañ campagne bi doole ji ngeen amoon ci Pout ndax damay seen caravane yi daf may romb presque lu mat ay 100 véhicules romb ma te yéen bon opposition ngeen nekkoon yaakaaroon ñu woon ci yéen yenn xaalis yi fan ngeen jëlee woon xaalis bi ngeen doon campagne newu ñoo ñu ñëpp opposition parmi nous am na ñu nekk pouvoir am ñu nekk opposition am ñu nekk société civile dañ am lu ñu boolee tronc commun mooy la ñun ñëpp dañoo ànd bëgg Pout jóg romb fi mu toll loolu mooy li nga xam ne ku nekk daal da nga doon am li nga am nga indi ko ngeen ànd booloo loolu am na ànd booloo am na mais dañoo yàlla dafa am dogal ni ñun ñëpp société civile opposition ak ñëpp ñu àndandoo ku ci nekk Pout dafa àgg ci yow fu sori mais xaalis bi ngeen doon campagne xaalis bi laa wax xaalis bi ci laa jëm maintenant xaalis bi ñoon campagne en majorité Malick Ndiaye la en majorité Malick Ndiaye la bañ ko d'accord jiital ko topp ci ginnaawam la ca ëpp moom moo ko féetewoo la ca des ñun ñoo ci topp mais entre parenthèse foofu est-ce que loolu tamit du erreur ci sénégalais yi parce que des fois dañuy gis benn localité maire ba fa nekk di campagne day jël xaalisam investir ko pour campagne mais danaan bu ma faloo li ma investir moom avant may def lenn dama koy récupérer defaat son poste parce que yow li may wax nii xëy na musoo ko dund mais jombul ni am na ci maire yoo xam ni gis nga ko ci yaa ko wax waaw maa ko wax kay dama ko gis man li ma gëm lu Malick def xaalis ci campagne pour fii ñun tam ñu def ci àndandoo ci moom ëllëg si biir dañuy taxaw liggéeyal dëkk bi liggéey leen correctement par rapport li mën am ci dëkk bi muy programme bañ fi présenté woon di ko dox di ànd di ko yëgal nit ñi di ko leeral nit ñi ba ak si fii moom la ñuy appliquer obligatoirement naka ngeen def ba convaincre waa pour ñu voter leen parce que loolu moo ci jiitu bu leen leeral ñun on a un bon programme parce que tooguñu rek xëy ñu rek ànd rek dem suñu yoon non ànd parce que da nga dem du gàtt ci askan wi indiwaale suñu xam-xam ñu ci newoon ñëpp di coalition ñu si bari indaale woon nga programme boo gëstu woon sa gëstu bopp dañ koo boole compiler ko mu am dara mais ñu delluwaat ci askan wi laaj koñ bu nekk ñu créé fa comité électoral ñu dugg ci koñ ba laaj lan mooy seen jafe-jafe ak seen bëgg-bëgg mu dëppoo li nga xam ne mooy suñu sas ñu dajale ko di boole ko waat ci suñu li ñu compilé woon suñu programme seggaat ko génn ci loo xam ne nii lu urgent la génn ci loo xam ne nii à moyen terme la génn ci loo xam ne nii à long terme la loolu mooy suñu programme ñu war ko déroulé quartier bu nekk amoon ngeen fa représentant bi ngay wax bu xel xalaat am lu ñu ciy def ne dañ ko récupérer commerce suñu non sénégalais yi ñoo am idée boobu yéen ak sénégalais yéen a am idée boobu te pas tout le monde mais coppite mi ngi am ci réew mi loolu moo ñu tardeel nañu wër ñu ngi soppi ku soppi dinañ soppi ce sera autrement ce sera pas comme avant la transparence ak réduction des comptes chaque fois dañuy mën a delluwaat ci askan wi xamal leen fu ñu toll lu ñu def ak lu ñu def lu ñu am ak lu ñu amul mu leer leen ñu weccatee xalaat ñu continuer woo ñëpp ñi nga xam ne am nañ xam-xam am mën-mën te dëkk Pout bëgg Pout muy genre un cadre wala un conseil de développement communal bu ay borom xam-xam ay borom mën-mën ay borom gis-gis ñuy waxtaan ak ñoom à chaque fois par rapport ñun lu ñu programmé ak nu ñu ci demee di rendre compte ci lépp lu ñu am ci recette ak fu ñu ko war a mën a amee ak fu ñu ko war a mën a dépenser ak par rapport ñoom seen i bëgg-bëgg ak nu mën na ne ñun noonu la ñuy demee. jërëjëf lan moo gën a ñor tey actuellement ci Pout bu nga xam ne bu ngeen toogee rek takk ci loolu ngeen di jubal defar. boo ne waa Pout léegi lu seen problème. non lii moom yow laa laaj bi voilà. man sama soxla kese boo ma ko waxee kon amatuma fi njëriñ. non yow yaa yor kàddu Pout actuellement soxlay Pout laa fi yore. voilà mu ngoog soxlay Pout. salaamaaleykum lu seen problème dañu naan mbalit mi. ñëpp ci bokk. mais maire sortant bi jëndoon na ay oto mbalit. non loolu je crois que sax lu jar a réviser ndax mbalit oto yooyu. ba léegi kenn defu ci palaabu commune Pout. kon c'est-à-dire loo bëgg a wax foofu yow. non dama lu ñuy xoolaat la parce que loolu lu ñu vérifier la xam ne rek parce que oto yi commune bee ko moom. waaw te boo def ay at ba léegi amul palaabu Pout commune Pout. est-ce que luyewuñ ko woon. yaa xam. on verra toujours. non yéen a xam kay yéen. non pour le moment ñun xamaguñu exactement lan la. waaw. wote nañu budget. wote oto yi ñëw na. ñu ne ñu mi ngi noonu institut oto yaa ngi mais ba léegi plaque bi monté gu ko. est-ce que oto yi mu ngi doon daw ba léegi. bu dee dawit ñëw na de. mais kon bari nit ñi jooy partout. muy le premier problème. vraiment du doy waar. mais léegi ñu jàll. mais bari na yeneen problème da ngay posé question du yeggal du kii doo kii. waaw bari na yeneen problème. gis nga ñu nekk ci rebooru dëkk bi. maanaam santaan ñu mujj yi. am nañu problème ndox trop. te s'il n'y a pas d'eau, il n'y a pas de vie. am nañu problème courant éclairage. est-ce que loolu localité bi moo ko war a gérer. même bu ko warul gérer da koo def soxla. pour jéem ko lijjanti askan wi
propre franc propre ba mu ay relations nationales ou ay relations internationales ay partenaires wala quoi que ce soit monter ay projet pour que ñu fexe effectivement ñu éclairer dëkk bi am sécuriser ko nit ñi am courant mën a fonctionner. mais gis nañ semaine bi pour éclairage bi bëri na de vraiment lampe yi tàkk na. waaw gis nañu au dernier moment de ay lampe bu ñu fi teg mooy lampe solaire yi nga xam ne Macky Sall moo ko fi indi. c'est une bonne chose yokku na. looy wax ci loolu loo koy wax ci loolu. dañ indi nañ ko def ko fi. def ko surtout fi lampe fi courant amoon ba pare. lañ fi def c'est bon c'est pas mauvais mais on peut avoir meilleur que loolu. te aussi booy yokk leeral fi nga xam ne nii leer na ba pare. mais bàyyi fi nga xam ne mosul leer. y' a problème waaw léegi ñu dem nag direct ci ki nga xam ne moo doon maire bi fi nekkoon muy Moustapha Sarr lan moo doon seen problème yéen ak ngeen ni kut koo kut dañ ko fiy jëlee Tafa Sarr lan moo doon seen problème ak moom. ndax Tafa Sarr personne ngeen amaloon problème wala Tafa Sarr maire ngeen amaloon problème. Mamadou Moustapha Sarr. mën naa leen seetaan on a partagé le même quartier. mu Cekkeen. on a évolué ensemble ci conditions yu excellentes. Mamadou Moustapha Sarr. nekk naa. encadré naa ko comme entraîneur. bokk naa ak moom association bi. ma joué ci ay responsabilité mu joué ci ay responsabilité nekk ci joué tout ce qui s'en suit. on partage de bonne relation ba bisu tey on partage de bonne relation. sama néeg sama salle bi toog na fi saalam toog naa fa. kon on n'a pas de problème Moustapha Sarr. je peux dire que c'est un ami. ña mu nekkal ñëpp mu sonnante ñëpp c'est des parents c'est des amis. mais kon problème boo xam ne bu demee noonu amuñu ko ak moom. on a un problème ak monsieur le maire. le maire Moustapha Sarr dénk ko dëkk bi jox ko sunu xaalis mais mu di ko doxal di ko gérer war développer dëkk bi ci fànn yu bari mais ñu gis ne la mu def dafa néew trop. par rapport ak li ñu ko jox quoi. loolu rek la. mais est-ce que grand commune fii am na xaalis. amul xaalis présentement. oui mais bari nañ ay niche d'argent yoo xam ne mi ngi fi exploité wu ko depuis plus de 12 ans niche yi des na yu bari yoo xam ne exploité wu ko mais il faut des stagiaires et des compétences pour ñu mën a exploiter ces niches là ba pare yemuñu foofu mais du rek xaalis propre bi ngay yem toutes les villes qui sont développées ci Sénégal gi ma xam peut-être Europe dem naa fa peut-être c'est vrai dem naa Afrique ay 2 pays ou 3 pays en Afrique c'est vrai mais fii ñu nekk ni ñun gis nañu Sénégal am na dëkk yu bari yoo xam ne ni se sont développés fonds propres oui c'est vrai mais aussi relation ak dëkk ak réew mi xool bunti état bi dem ay programme da nga koy tas lañ bat ko ba gis ci yoo xam ne da nga koy mën a xëcc indi teg ko lëkkale ak ñoom pour gérer ko day am mais aussi nga génn bitim réew lijjanti ak ñoo xam ne mën ngeen a link li ñaan win-win da ngay gañe ma gañe yooyu aussi lu ñu mën a lijjanti la ok léegi ko ay bëri jërëjëf donc yooyu yëpp moom ay buntu yu tëju wala ci moom mais mën nañ ko tijji léegi nag ñu dem directement ci bari na loo xam ne mi ngi ci kii bi pour ay entreprise ko wër yu am xaalis mais entreprise yooyu nangu nañ ko seen loxo. ma ne Sénégal boo ne Dangote ñu ne boo ne aéroport ñu ne tu vois déjà loolu yëpp ay lu ñu jege la bu ci nekk am na impact environnemental ci Pout. même bu nekkul ci limite Pout muy le décret 93 1135 du 12 octobre 1990 muy sos Pout en 1990 limite am xam nañ ko yooyu lan ngeen ci pare yéen loolu waaye yow dafa tuuti dañ ko bëgg a nanguwaat da ngeen ko bëgg a nanguwaat def mooy délimiter suñu dëkk ba pare bari na fi lu fi nekk loo xam ne dañ naan bokk Pout te Pout la bokk bu ñu la Pout diggante garage jëm leero ça fait 1000 mètres mais 1000 mètres du 1 mètre parce que 1000 mètres dafa mel ni rek boo demee 1 mètre nga la tali bi ci la mais est-ce que Pout léegi des na espace àll bi quoi on a 990 hectares la ñuy décret bi génneel dañuy jël lu ñu moom ba pare mais bu ñu jëlee ñu moom pare dañuy xool nag ñi ñu dëkkandool nan lañ mën a liggéeyandoo ak ñoom intercommunalité bi mais aussi aller dans le sens que Pout war na mën a ubbeeku ndax mënul nekk comme lu ñuy wax le pays qu'on appelle Lesotho en Afrique du Sud nga xam ne nii Afrique du ko wër complètement du Gambie de Gambie traité parce que am na ouverture ci géej gi Lesotho amul benn ouverture Afrique du Sud du ko wër carrément ça c'est trop c'est grave ñun loolu la ñu Kër Moussa def ñu wër complètement tëj ñu foo jublu rek Kër Moussa nga jëm est-ce que loolu à l'époque amoon na à l'époque li amoon Pout moo nekkoon la communauté rurale bi mu créé en 1972. lan moo tax mu am mu composé Pout Kër Moussa Diender Kayar ak Fandène. Pout quoi fi leen di leen diriger. ba Pout xëy nekk commune en 90. Kayar nekk commune. lan moo tax ñu nangu ko seen loxo. mais loolu boo ko bëggee indi comme ni ñu ko mën a kii. compétence su maire bi la wala. non ñàkk ka compétence am maire bi sosul commune Pout. dañ koo sos à partir de un moment boo xam ne am ñu fi nekkoon. en 1990. ñu sos ko limité ko noonu. jox ku ne ay usines. mais est-ce que moom bi ñuy foqati loolu ci loxoom fipp woon na. fekk ko fi ayca léegi nag ñu dem ci ki nga xam ne moom mooy. mais dafa war a ñëw gérer ko. jubbanti ko redressé. buñ la falee jiital la. jox la suñu xaalis jox la suñu carte jox la suñu tampon jox la suñu santé jox la suñu lépp. waxi 40 000 habitants de Pout yi. sa loxo la nekk. jërëjëf. ni am jafe-jafe ci dëkk bi da nga koy gérer. taxaw ci bu mat sëkk. boo demee ba sonn ñu ñëw dañ lay jàppale sax. mais boo demee ba mu laaj ñu ñëw ba wax la pousse la ànd ak yow. bi loolu dañ koy demandé tiit nañu nag bi ñu ne ñu falu ngeen
ndax ku ne fal nga da ngaa war a tiit. waaw jërëjëf foofu laa bëgg a ñëw yow direct lan ngeen di wax ki nga xam ne moom ngeen fal ak lan ngeen pare parce que nag tey kun ni jiital nan la ci mbir sénégalais non pardon ma ñëw Sénégal dañu baaxoo souvent boo falee nit muy zibilé. waaw moo tax ma leen tiit nañu parce que ñun ñu saar yooyu donte am nañu victoire xam nañ ko tëgg nañu fecc nañu xam nañ ko mais li ñuy fecc yëpp xam nañ xam ngeen li leen di xaar dañoo juddu ci dëkk bi màggee fi jànge fi ñu jàppale ñu defal ñu lu nekk dimbali ci lu nekk góorgóorlu jàng fasal jom sa baay sa yaay sa nangam ba nu màgg ba am lu ñu xam am lu ñu mën xam lu ñu def tey ñun ni dañoo fas yéene delloo batt bi ci daal yi jàkkaarloo waa pour dox bi nga xam ne nii jéem leen yóbbu ci yàlla àndee ñu yegg fa xam ne nii yegguñu fa woon te yaakaaruñu woon sax loolu lañ fas yéene loolu dafa diis moo tax ñu tiit mais am nañ yaakaar ni équipe bi ñu yore man nga ne équipe arc-en-ciel la de parce que ku ne la fa na jógee mais loolu mooy richesse am ndax expérience dafa bari ci biir équipe bi ku ne am nga loo xam am nga loo mën dañ koy dajale ñun ensuite quartier yi ñu dajale leen ñoom ensuite ñi fi am xam-xam te politique ñu wala daan politique te mën leen constituer en conseil pour le développement de la commune ñu yow yaa ko wax sànq yow yaa ni équipe arc-en-ciel ngeen boole maanaam da ngeen a supp kànja rek ba jël mairie bi mën nga ko tuddee loolu ci wolof pour nit ñi mën a comprendre waaw da ngeen ko supp kànja rek dem jël Doudou Matar dem ba boole waaw sot waa ji jël dama ne mën nga ko tuddee noonu ci wolof pour nit ñi comprendre supp kànja mais en réalité dafa am lu leen boole dafa la ko dafa am lu leen link ñoom ñëpp dañoo bokk dara mooy dañoo bokk bëgg développement pour fas yéene ci ñàkk ci dee ci sax laa wax s'il le faut pour que pour mën a développer. question réponse lan ngay wax maire bi fi toog nii léegi muy sa leader yow lan nga koy wax. lu ma koy wax lu dul dañu ànd bokk liggéey lañu àndandoo mooy bokk liggéey doogu ci affaire bi engagé dem ba jeex. maire sortant bi loo koy wax maire sortant bi. mais je le félicite. parce que au moins jéem na peut-être daañu toog conseil ma ne ko lii. laa lële mu ne man nañ def lii doo d'accord ak man ñu woote ma ne non mu ne oui ak ay ànd noom mais jéem na mais dafa mënul mais sànq maa ngi interroger ay nit ñu ni ñoom dama koy féliciter waaw li mu jot a réussir waaw merci est-ce que bu ngeen toogee bu ngeen toogee di ngeen ko topp ci lan ay erreurs yu mu def yoo xam ne nii di ngeen ko ci topp donc gis nga gestion bi du man la dépendre xam nga lu mu basé wu ci lu jëmale pour kanam loolu lépp loo xam ne nii da koy freiner duñ ko nangu dañuy continuer dañuy avancer dañuy liggéey développé pour luñ ko topp ci kan xanaa dafa am nu mu def. ah non je sais pas. ah yàlla na ko topp. non population pour leen ñenn ci ñoom ñoo wax loolu ni maire bi def ne erreur yoo xam ne ni mënuñu ko pardonner dañ koy topp. erreur bi xam nañ wax nañ la erreur yan la. ah non waaw am na yu signalé lu mel ni oto mbalit yi sànq yaa ko tudd. non dama ne oto mbalit on a la non am na gën nañu yaatal sànq ci oto mbalit yi. waaw amul plaque. oto yi panne pendant presque ay mois dawul. mais oto boobu moomuñu ko man de sama oto maa ngi ñaari oto yoo xam ne bu ci nekk muy carte grise bëgg naa mi Babacar Diop. waaw maa ngi ñaari oto dañ ci bind Babacar carte grise maa ko moom. jërëjëf Babacar Diop looy tàggoo. sant yàlla rek. sant yàlla rek lay def. fas yéene fàttaliwaat askan wi. te dama engagé wu ak ñi ma àndal. bu ci yàlla àndee may ñu wér may ñu kattan may ñu jàmm am salaam. suba ngoon ñuy liggéeyal askan wi développé pour delloo mbàtt ko ci ndaal yi. loolu lay sant et di remercier vraiment ñëpp ñi nga xam ne nii jàppale nañu gëm nañu suñu xalaat ak suñu gis-gis. àndandoo ci ak ñun. dox ci wax ci xalaat ci jëf ci seeni moyens ñëpp du mal jaay rek de du man rek de du keneen rek de. am na ñoo xam ne nekkuñu sax ci liste nekkuñu ci liste laa de. dox nañu wax nañu jëf nañu def nañu lu ne. pour que ce changement la am parce que gëm nañ ni pour fi mu toll war na ko romb. benn laaju tooñ laa lay laaj quoi gars yi nee nañ da ngeen a mystiqueoon trop ci campagne yi. c'est très mystique vraiment. sant naa yàlla bu baax. ndax dama daan xëy di ñaan yàlla. non mystique laa wax xar nga fuufa xonjom mel ni. li ma la wax. sant naa yàlla bu baax. dama daan xëy di ñaan yàlla. di xëy di ñaanlu. yàlla. jàmm ak salaam ak wér ak kattan ak mën-mën ak réussite. man de mën naa la waat loolu def naa ko waaw. mais à part amul ay ray suul fii amul ay gas kii ak yooyu. du ma rey ay dem mairie suul fa ak affaire yooyu. du ma fekkee fu ñu reyee suul. du ma xaw ma leneen xaw ma ko. ay toj ñaan yàlla man saa bopp. li ma saa papa jàngal. jàppale ma ci dimbali ma ci. li ma dégg ci ñeneen ñu ma gëm. ainsi de suite ku ma gisee ku mën a ñaanal ma. ku ma ne am sangul ma sangoo. man loolu def naa ko du ma ci làqatu. c'est ma conviction c'est ma tradition c'est ma culture. loolu gëm naa ko. mais rey moom dama ko ragal sax moom koy dégg dama ragal ñaan rey boo ci tudd rey. yow mi yaa xam ne yaa ngi ko. jërëjëf kooku mooy Babacar Diop ñu ñëwoon fii doon ko introsé vraiment ci ndam lu rëy li ñu am tey ci Pout Diender di ko nuyu bu baax a baax di nuyu candidat bi mu àndaloon muy Malick Ndiaye ak ñi mu àndaloon ñëpp ak soxnaam. mais aussi tamit di nuyu maire sortant bi vraiment di ko wax àdduna noonu la ndax 2009 bi muy jël dëkk bi ci nit la ko jëlee woon
2014 mu ñëw ñu joxaat ko aussi kon bu ñu demaatee élection ñu gagné ko rek dañuy xam ni dafa am na lu ne bàkke parce que toujours fa lay terminé dañoo ba tay fooy fanaan ma ne fa awa fanaan lay fanaan fa awa mooy sama soxna ndax fu ma gestu gis ko loolu nag moom il faut nga yóbbaale ko de mooy photo bi ci ginnaaw ma ne la muy noonu foo ma fanaan fa laay fanaan ca laay def ndeysaan kon gis nga fu ma ko teg waaw xam nga dañuy wax naan yàlla jàpp góor gu mag goo gis rek jigéen ju rëy ngi ci ginnaaw macha allah bari jërëjëf Babacar Diop macha allah merci beaucoup